li ci biir tool mooy seen jataayu xam-xam bi fekk baykat bi ba ci biir toolam di waxtaane ay ndamam ak ay jafe-jafeem ñoo ngi ci ànd ak sunu sponsor bii di Astol di indi engrais ndox yeeg poudre yi nga xam ne dañ leen di jaarale ci xob yi ak engrais araw yi jaar ci reen bi xarit jëndal ci produit Astol yi soo bëggee dooleel Mas Agri ngir muy mën a dem ci tool yi tourné yeneen vidéo tey nag dama leen indi ci sama waa coopérative fu mu tudd Cap Nord nekk fii ci Saint-Louis magasin bi nga xam ne ubbi nañ ko ngir jaay produits agricoles yi maanaam li ñuy jëlee sunu tool yi fen koy jaayee fii la mi ngi nekk Njolofeen ci tàkk gi sooy mel na kuy génn Ndar kon ñëw leen ñu déglu waxtaan wi nga xam ne Tata Ndeye Tuuti Seck moom moo ko doon amal te mu nuy wax kon ñun nan la ñuy liggéeyee ak ku bëgg liggéey ñun nooy def. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Tata na nga def. maa ngi lay def ça va. tey nag dañu ñëw fekk si leen ci magasin wu Cap Nord bi. mooy magasin bi nga xam ne sunu produit fii la leen di wàccee. loolu mën a wax ci coopérative Cap Nord. waaw coopérative Cap Nord moom c'est une coopérative boo xam ne dañ ko créé il y a à peu près 1 an. ay mois de mai 2024. lañu ko créé. donc coopérative bi tey on est à peu près à une trentaine de personnes voire 32 personnes yu adhéré. surface bi ci ñaata lay toll actuellement li gars yi yor. suñu surface bu ñu dajalee daal minimum bi ñu mën a am daal bu ñu tënkee on est à plus de 300 hectares. 300 hectares voilà 300 hectares. yéen produit nga gis ni sa waa coopérative moom la ñuy def. maa ngi naan yéen te mën ci laa bokk sax. waaw ci nga bokk moom produit la bokk exactement. voilà léegi coopérative bi moom li ci suñu force déjà. mooy ñun ñëpp duñu produire ndoo la même chose. c'est-à-dire que ni ku ci nekk da nga am sa fi nga gën a spécialisé wu. et ku ci dañu diversifier produit yi donc coopérative bi tey lépp lay proposer day proposer soble day proposer kaani day proposer kaani diversité yëpp nag. day proposer soble aussi produit variété yëpp la ñuy proposer kaani bu sew bi ak bu dijj bi. bu sew bi cuqali bi yëpp la ñuy proposer. soble bi bu weex bi da ngay voilà soble bi déedéet bu weex bi ak bu xonk bi parce que xam nga doomu Ndar yi moom bu xonk bi lañu gën a bëgg. d'accord mais ñaar yëpp dañu koy am mais ñaar yëpp am nañ ko yaay dañ koy proposer. proposer actuellement xëy na li ñu war a si li ñu bëgg a jublu daal mooy pomme de terre beeg yooyu. parce que loolu tamit Sénégal du produit boo xam dañ ko soxla. si suñu ay consommation. est-ce que légumes yu ndaw yi nga xam ne les légumes de tous les jours dañ ko am. légumes yu ndaw yëpp dañ koy proposer dañuy proposer ay salade dañuy proposer banana. yëpp dañ koy proposer bisaab. dañuy proposer navet concombre. loo xalaat daal lu jigéen mën a dugal wala góor ñi sax léegi. parce que ñu ngi si waañ yi aussi dañu mën a dugal ci seen si waañ daal li nga xam ne dañ ko soxla pour togg. kii bi coopérative bi daf koy proposer. côté qualité lan nga ñu ci mën a wax est-ce que réellement sa soble dëgër na dina gudd fan mën a dem qualité export lan nga ñu ci mën a wax. ñun suñu soble dañ koy c'est-à-dire que souci wu producteur yi nekk si coopérative bi déjà pour la bonne et simple raison déjà même suñu dépôt bi. ñun on a aucun intérêt indi produit boo xam ne bi du yàgg wala du résister si temps donc ne serait-ce que pour suñu crédibilité ou dépôt déjà. mais soble bi par exemple suñu producteur coopérative ba ñu koy indi dañ koy muusal foofu ba mu wow ba mu koy de telle sorte que ni client bi koy jënd wala man mii sax nga xam ne dépôt bi dañ koy jël on est persuadé au moins que ni minimum bu ñu mën a denc suñu soble bu nañ ko denc ba 3-4 mois firnde bi mooy man jëloon naa soble bu weex bi ak bu xonk bi yëpp jëloon naa ko si korité bi si koor gi et maa ngi ni door ko jeexal tey jii nii yow mii sax indil nga ma soble tey parce que soble bi dafa jeex mais soble boobu laa jeexal tey depuis alors soble bi jot naa ko depuis avant koor gi di commencer. mais kon ñun coopérative bi nu am dafa nuroo ak yeneen coopérative ci mbirum jaay bi wala noonu la nan nga koy déggee yow. ñun suñu coopérative déjà souci bi mooy ñun ba ñu bëggee créer coopérative bi dañu dajale ñi nga xam ne déjà suñu premier critère moo doon dajale ñi nga xam ne jënd ñu tool toog seen kër parce que am nañu jënd tool bon c'est pas péjoratif parce que nekk ni la neex ngay doxale am na ñoo xam ne ñu jënd tool parce que bëgg nañu jënd tool bëgg nañu am tool et seen liberté la jël ay nit dugal fa
ñun coopérative képp ku si nekk da ngay yeew suba xëy sa tool à commencer par man da ngay yeew suba xëy sa tool pépinière nga dugal sa loxo nga xam ñi lay liggéeyal xam yow produit ba nga bëgg nga mën a nekk exigeant pour yow ak pour say producteurs ak pour ses clients te ñi nekk si coopérative bi exigence boobu la coopérative bi aussi teg si ñoom donc produit buy génn si tool yi bu fekkee ni méngoowul ak qualité coopérative bi wala qualité bi coopérative bi di laajte du mën dugg si dépôt bi déjà et puis deuxièmement ñun dañu am aussi ay clients yoo xam ne dañu nekk bitim réew te ku nekk xam nga bitim réew surtout tubaab yi dañu am critères te critères yoo xam ne c'est assez dafa dañu assez exigeant en termes de calibre ak yooyu te ñun loolu yëpp dañu am obligation wuyu si donc nag dangam ñoom ñoo yellool loolu waxantuma la ak sénégalais yi nga xam ne bon suñu naataango lañ donc ñoom ils auront les mêmes produits. très bien léegi coopérative bi est-ce que di ngeen jaay baana wala yéen seen réseau suñu réseau bopp rek la ñuy jaay wala nu mu demee noonu. non ñun moom ñëpp la ñuy jaay. wala baana ñoo la poñe nga daw léegi wut seen pexe bopp. non baana ñoom ñun dañuy waxtaan ak ñoom. baana yi moom dañuy waxtaan ak ñoom ndax ñun ñëpp ci marché bi la ñu nekk. ñun ñëpp dañuy ku nekk sa wërsëg ngay dàq su ma mënee waxee noonu. mais baana aussi suñuy partenaire lañu. bon léeg-léeg nag ñu voilà ñu jàkkaarloo. parce que bon xëy na intérêt yi des fois du demandoo dans la même direction. mais aussi dañu di coopérative boo xam ne aussi on est en contact direct avec les clients. parce que d'abord dañu am suñu dépôt. et puis deuxièmement dañu am aussi si coopérative dañu am ay ñaari association ay GIE. je dirais ay GIE yoo xam ne ay jigéen la. ay GIE wu ñoom ñooy toppatoo tout ce qui est transformation ak yooyu. donc ku wax GIE nag wax jigéen wax aussi environnement wax ay groupement wax yëpp donc à travers ces GIE là dañu am aussi contact direct ak client donc ñun daal suñu dépôt daal ak coopérative d'une manière générale képp koo xam ne ki da ngay jënd jaayaat wala da ngay bëgg a jënd directement sa kër wala yëpp ñun yëpp nous sommes open à tout dañu yëpp lañu nous sommes ouverts à tout. mais su ma déggee mbiru femme transformatrice yooyu kon mën nañ xaar ci ñoom produit yi nga xam ne xëy na lambale nañ leen wala prix bi intéressant wul ñoom ñu jël ñu jox leen que ñu transformé ko defaat valeur ajoutée ci loolu. waaw tout à fait parce que faiblesse su je dirais ñun producteurs yi ñu am tey Sénégal suñu problème bu ñu gën a am mooy pérennisation de nos produits c'est-à-dire que ni tey dañuy jaay soble di jaay pomme de terre jaay tomate jaay ay produits yoo xam ne seen durée de vie yàggul. bon ba pare nag Sénégal dafa di réew boo xam ne bi ñi si bare dañuy sukkandiku si saison yi. donc ñëpp ay defandoo. ce qui fait que nag ñun ñëpp gis nañ da ngay dox si mbedd yi gis tomate bi di nëb kii bi di nëb donc ñun souci bi ñu am tey du production bi parce que production bi ñëpp a ngi bay ñëpp a ngi liggéey franchement problème bu ñu am mooy ban deuxième vie la ñu jox suñu ay produits. donc suñu GIE wu transformatrice yi ñu am yi ñoom bépp produit boo leen jox muy soble muy tomate muy loo mëntee xalaat même concombre daañ ko transformé def ko jus wala def ko leneen wala ñu soble bi ñu émincé ka def ko par exemple produit émincé yu surgelé yi nga xam ne tey même boo demee bitim réew moo gën a cher booy jënd soble normal kilo bi émincé surgelé moo gën a cher muy loo mënti xalaat rek kànja bi si boppam sax mën nañ ko daggat congelé nga xam ne kuy liggéey kuy togg te amoo jot sama genre da ngay tijji rek sotti sa biir mbana donc loolu mooy tey transformatrice loolu mooy seen doole tey mooy produit bu mën au lieu ñu koy bàyyi muy yàqu nga jox ko une deuxième vie nga transformé ko joxaat produit bi beneen aspect beneen kii la loo xam ne aussi comme kaani bi aussi am nañu ay mun nañu proposer ay kii confit kaani mun nañu proposer daal produit bi bu ñu kile rek et puis aussi lu ñuy ñaan aussi suñu ay consommateurs mooy qu'il soit aussi force de proposition. waaw parce que ñoom mun nañu ne ñun mun nañu am ay produits yoo xam ne xëy na xalaatuñu. wala nit ki am produit nu mu ko bëggee ak nu mu ko bu ñu ko proposé ñun daañu waxtaan ak suñu ay transformatrices. ñu kii bon et puis on est aussi demandeuse de beaucoup de formation ak yooyu. gis naa ne tamit céréales yi dañ koy dugg comme araw yi cakri yi.
ceeb sax ñu ngi ciy waxtaan. loolu est-ce que am na mën nañ gëm ni sous peu loolu dina war a mën a disponible au niveau de la boutique. waaw loolu dina mën disponible rapidement au niveau de la boutique parce que quand même du benn nit moo taxaw. on parle d'une coopérative boo xam ne bi ñëpp ko bokk. coopérative boo xam ne aussi ñi si nekk ñëpp wax dëgg yàlla amu ci kenn koo xam ne tey mënuñu ne dafa xarañul wala yooyu. donc war na disponible parce que aussi ñun suñu souci premier mooy amul benn client. nga nekk détaillant wala nga nekk client norme bu nekk këram wala nga nekk sax baana nga dugg suñu dépôt ñun laaj ñu benn produit boo xam ne amuñu ñun loolu du suñu d'abord du suñu ndam te c'est pas du lu ñu bëgg ñun dañu bëgg client bu duggee loo mënti laaj ñun bañ nañ ko ba dañuy def sax ay accessoires yoo xam ne pour kuy togg amoo palaat boo servi sax boo duggee suñu dépôt daa ko fekk voilà donc araw bi céréalier aussi dañ ciy dugg pourquoi parce que d'abord suñu habitude consommation la Sénégal tey kenn mënul ne kër boo dugg mënoo ne nit ki du mu soxlaa soble noonu la soxlaa araw noonu la soxlaa caakiri suñu xew yi malheureusement suñu dëj yi aussi yëpp dañuy soxla laax dañuy soxla yëpp donc loolu aussi client wu Cap Nord bu duggee si dépôt Cap Nord dafa waral lu mu soxla mu am kaf voilà lu mu soxla mu am kaf parce que loolu aussi suñu devoir la daal vis-à-vis suñu consommateur. waaw voilà donc tey lu ñuy ñaan yàlla rek mooy nañu yàlla jàppale ñun ñëpp daal. voilà kon bàyyi fi numéro bi lan mooy sa numéro téléphone bi. donc numéro téléphone bu Cap Nord. 77 la. 206. oui 63 56. bamtu ko. voilà 77 206 63 56. waaw kooku benn suñu numéro yi la donc am nañu aussi beneen numéro boobu moom jàppuma ko bu baax defe naa 78 la 839 55 12 voilà 839 55 12 baax na voilà dinañ fi ñëwaat ci yeneen jamono defaat beneen interview boo xam ne ce sera spécial produit waaw incha allah jërëjëf jërëjëf Mohamed